yow wax anytime yi nag waa lii mooy wax anytime yi wax nga dëgg wax anytime yi laay la cuub VIP dentelle soie de Paris gaz nag tailleur yi di ko ñëw loo xam ni Chantôme brocart pour homme am brocart pour femme yow Assane bëgg fàllu lii nga indeeti lépp bàyyee ko Dubaï lii ci drap lii ci couette lii ci rideau de chambre rideau salon yi nag waaye lii ci jàllaaba maa bëgg jàllaaba mu jot waay jàllaaba homme jàllaaba femme Jipir SKG jëlal numéro global textile chez Assane Bëgg Fallou Parcelles Assainies unité 12 ci wetu Sénélec bi 77 967 78 88 wala 78 193 35 35 machallah. tarkalla mashallah bokkum yaay uyu mi taxaw bokkum yaay bébé Binta bokkum yaay bébé Binta tarkalla mashallah yéen Assane Seck ba xam ne ni Fatou Ndiaye mi judduwul ci mënuma màggewul ci mënuma yarul ci la Ndiaye bébé Binta Fatou Ndiaye mi yéen a bokk ndey baay loolu la yàlla dogal tarkalla mashallah bi nga gëppee Fatou Ndiaye yaa ngi may see yaa ngi may xool Allah ko waxoon